Salut tout le monde, je suis Pape Sidi. Tey jii dama bëgg a def prank ay nit seen réaction war na graaw dama dem si am samay partenaire ma ne leen jox ma ay xar yoo xam ne dañ ko jënd vraiment très cher ma ne dama koy jaay ay nit mais xar bu nekk dama koy jaayee 2500 wala 3000 wala 2000 wala 500 francs même bu fekkee waa ji mën na waxaale ba mën na waxaale non vous ne rêvez pas j'ai bien dit 2500 laay commencé 1500 1000 francs ba 2000 et c'est des moutons qui ont vraiment coûté cher. Je suis parti voir mes partenaires. Quelle sera la réaction des gens à qui nous allons vendre ces moutons? C'est des pères de famille, c'est des góorgóorlu du quotidien. Regardez leur réaction, c'est tout de suite. Borom kii kaay. Borom njàmpe. Ça va? njàmpe yi ñaata lay jar benn? waaw bii ñaata la? bii? 1500. bii 1500 bii mooy 1500. mais bii njàmpe rabb la 1000 francs nag mun nga ma jaay bii 1000 francs wala ma jënd bii rek bii ñaata la nga ni 500 waaw ma jënd bii rek grand oui jox ma benn mais jëndagum nga xar kaa ma jaay la sama xar bi waaw indi kaa ma jaay la sama xar bi waaw ñaata nga yor yow ñaata la jaral. ok xoolal waa léegi jox ma 2500 ma jox la xar. 2500. ah. saa waay dina ma nga waxaale de 2500 su bëree bàyyil ma wàññil la ko. ñaata nga yor. ah waaw baa ma jox 2500. non bu fekkee da nga bëgg a wàññil aussi nga wax ma wàññil la wàññil ma. ñaata. ah waaw jaay ma 1000 francs. 1000 francs. non grand 1000 francs si xar bi xoolal xar bi xanaa. mais xar am. ana 1000 francs yi. ana 1000 francs yi. 1000 francs yi waaw. mi ngi ak man. jox ma jox ma 1000 francs. baal xar bi bàyyil. ana 1000 francs. 1000 francs mi ngi nii. non yow da nga ma waroon delloo 500 si njàmpe bi. ah xar bi bu ma mëkk jël sa xar bi yow alaaj. waaw baal 1000 francs yee nekk nii. waaw yaa ma war a delloo 500 nag. si njàmpe bi ma jëndoon. ana sama 500. mais après maa la jox 500. après. waaw kañ. maa la jox 500. kañ nga may jox 500 yi. kon xar bi yow 500 nga ko bëgg a jënd. déedéet léegi nii rek. benn njàmpe nga bëgg a jëndee xar bi. attends xar bi li des ci prix bi yëpp ana jox ma benn bouteille ndox mu baax mi di eau minérale Kirène ñoo la ko may li des ci njëg gi 500 nga jëndee xar mi nag 500. ah yow 1000 francs laa la joxoon dégg nga lan ngay wax xanaa di sant yàlla rek xéwal gi ma sunu borom xëy dajale ak di leen sant nag yéen itam rek waaw di kontaan ci yéen di bëgg ci yéen rek. kontaan nga. waaw xar 500 benn njàmpe. ba moom kay yéeme na lii kay moom fi la mën a yam. non jeexul. ah xaaral ma wax la. waaw jeexul de. jëlal taxi xar bi. ah parce que. ah xanaa di leen sant rek di sant yàlla rek. kontaan nga moom kontaan bu baax kay. yaa am kontaan bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla. sa diggante ak yàlla. wallaay yàlla rek ko man. jërëjëf. jërëjëf. allez bonne journée dama la yóbbu sa xar. baax na jërëjëf. benn xar naa ko jaay téeméer. yéen man du ma am bénéfice. j'aurai jamais de bénéfice moi. maa ngi si jàmm damay jënd jël. ah ma jënd la benn. xar bi baax. jënd naa si yow kuus. daa ma jàll xar. amoo moyen. Maodo. Kaaw Kaaw bàyyi ma seet. après nga jënd kuus. fii dama ko jaay xar. ñaar nga yor. waaw. nga bëgg a dëgg muy dëgg. waaw. waaw léegi jël 2500. 2500 waaw. waaw léegi defal 1500. defal 2000. bu ma kii jël 3000 rek. non benn xoolal soo bëggee.
soo bëggee ma jaay la xar bi 1500. man mi laay 3000 booy ñu ma joxeel moom laa yor. li nga jaay sama bële. waaw. sa diggante ak yàlla. non ay loolu moom sekk rek yàlla tax ñu kii wax dëgg mais xar mi jar na 3000. 1500 nga wax. waaw 3000 la ngi. yaa jaay na 3000. am wuy ma. del naan kii ren. di naanal sa xar mi kii ren balaa tabaski bi di jot d'accord nga. kii ren ñoo la monté li manqué sa xar. d'accord waxal jaaraama kii ren. te 5000 yi tax nga yóbbu xar bi léegi 3000 yi nga jëndee xar bi d'accord soo ba léegi sama xaalis laay joxe nag man mi ngi may nax rek benn paa laa jëndal kurus jox la 3000 nga jël 3000 jëndaat sama xar. man jënd ko. jënd da nga ko jënd kay. da nga ko jënd kay. mais xar mi jar na 3000 de. maa ngi leen di ñaanal yàlla. waaw maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla yokku. c'est de la part de Kirène. mais del naan Kirène. incha allah xar mi day naan Kirène nag. sama ginnaaw sax dañu naan. bi nekk si noonu sa loxo noonu. waaw. 190 bëri na. fan la mën a yem. 100 baaxul. 150. 245. non non xaaral ma jaarale xar bi. xar ñëwal yow. waaw yaa jox ma 2500 ma jox ma 2500. waaw jox ma 2500. mère mun nga waxaale de yow. mère mun nga waxaale de. waaw léegi defal naa la ko 1500. non non damay jaay moom man joxe wu ma addiya mère. 1000 francs non 500 wax yow mais lan moo la nga mun waxaat. noppil yow. am. indi sama mbir. yow ngay naan kii ren balaa tabaski bi ñëw. am yow tam wuy na. soo pare jëlal taxi bi yóbbul la xar. waaw. kontaan. sa diggante gi. mais dama jaay. dama jaay xar bi ngay xitan. nañ jaay. allez bonne fête de tabaski. mbaa kontaan nga. xar bi dama la ko jaay de mel. 1000 francs nga ko jëndee. je suis un mauvais vendeur. waaw d'accord. je vais faire faillite bientôt. je suis un mauvais vendeur. merci les gars. je suis un mauvais vendeur. il faut pas me demander de vendre. moi je sais pas vendre. xaaral ma dem wut keneen ku ma jaay. il me reste beaucoup de moutons ah. Et je profite de cette occasion pour parler de l'eau minérale qui existe depuis plus de 20 ans au Sénégal. Franchement, j'ai eu l'idée, je suis parti leur dire, ils m'ont dit direct on t'accompagne. Et ce qui est intéressant, moi, l'Union MCB, on en fera d'autres. Il y a une partenaire, on va faire des actions comme ça. On va surprendre des pères de famille, des mères de famille, à qui nous allons vraiment donner l'espoir de passer une bonne fête de Tabaski. Parce que c'est une fête pour toute la Ouba, pour tout le monde entier. Let's go. ñaata nga yor yow loolu la kenn di la amal kenn di la amal ñaata nga yor sa diggante ga yor 1000 francs sa diggante ga jox ma 1000 francs ma jox la dama 1000 francs kawal
nga jël ma fa. ñaar nga yoroo dara. jox ma 2500 ma jox la xar bi. gëmoo. gëmoo ma. 1500. 1500 ma jox la 1500. jox ma 1500. saa yàlla lan la looy mel ku dof ni xar bi da nga ko bëgg a waaw yow ma 1500 ma jox la xar bi yow lan la da nga ma gëm. mosoo koo gis. ah. jox ma 1500 ma jox la xar bi bu fekkee 1500 yi dafa bëri jox ma 1000 francs. jox ma taw ma jox la xar bi ah. 1500 nga ma jox nii. 1500 andi. xar bi en temps normal 150 000 lay jot. kii ren ñoom ñoo la fayal li des. dégg nga. kii ren del naan kii ren. di jox xar bi muy naan kii ren gis naa ne am nga ay kii ren fii sur. tu aimes kii ren. Bien. Bien. Je te le jure. Oui. Il n'y a pas de différence. Non. Maintenant, tu prends les 5000, tu amènes le mouton à la maison. Amin. Que Dieu te protège. Vraiment nga yàlla aar. Amin. aar sa kër aar sa njaboot yëpp waay. non grand. nga yàlla may la jàmm waay. Amin waay. nga yàlla may Sénégal yëpp jàmm waay. Amin waay. Merci beaucoup. Amin waay. Merci beaucoup. Amin. Merci beaucoup. Amin. Ah, je suis très content. J'ai rentré au paradis. Aujourd'hui, alhamdulillah rabbil alamin. Am tel. Vive le Sénégal. Vraiment, alhamdulillah rabbil alamin. Non, vraiment, alhamdulillah rabbil alamin. Merci beaucoup. Merci beaucoup, beaucoup. Merci beaucoup. Yàlla na la yàlla fay. Merci. Vraiment, vraiment. Ok, bon fête, hein? Merci beaucoup à vous. Au Sénégal, ils m'ont donné les moyens de faire plaisir à des pères de famille et des mères de famille sénégalais. Et bien entendu, prank. Et c'est comme ça que nous allons faire jusqu'à la fin de la Tabaski. Je sais qu'il y a beaucoup de gens qui me demandent de venir en région. On va le faire. On aura d'autres opportunités comme ça. Les partenaires avec qui je travaille, ils me donnent les moyens de pouvoir les partager avec la population. Donc merci beaucoup le groupe Kirène, Eau Minérale Kirène dafa tàng. Yeneen naan ndox Kirène dafa gën a neex gën a sell certifié ISO 22 bi.